Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki ñi deglu no ngi len di nuyu di len siaré di len dokkel bu baax ci tewlu gi di fatlé né yeen nga and ak radio Touba Hissou Tarqiya ci 95.6 kaddu gu di bayiko fi ci daara ji ci Touba yoonu belal ci internet ngeen man ñoo am ci www.accom.sn ñuy delu ci di siaré mbollem auditeur yépp di len sant bu baax di len gërëm ci tewlu gi ak safo bi nga xamne ñi ngi koy safo programme radio bi ñi del sé gi yeen kon ci ni nga xamne mom lañ leen ko waxé won talata ju jot ci waxtu wi dañ leen dektalat li nga xamanteni moy seen émission tarikhul islam di émission bo xamanteni nañ ci baxo and ak serigne basirou mbake bu touba xelkom muy serigne basirou mbake ibnu cheikh abdul karim kon nak émission bobu fi nga xamanteni fi lañ ko tambalé won diko top ci jamono yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam ci ndjel benu ak wotem ak dundam lepp ak xare yi nga xamanteni mo ci aw ba ni mu taxawale diine l'islam ba kéro bimu fi bayiko ci khutba bi nga xamanteni mom la mujjé khutba ak waxtaan yi nga xamanteni mom la mujjé denk mbollem julit ñepp kon lolou deg ngeen ci ay émission yu yaatu ak serigne basirou mbake ci wér yi ñu genn mu melni nak fi nga xamanteni fofu la émission bi tollon fa lañ ko daldi véla wat rek muy tarikhul islam gënaaw bu yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam genné aduna ñi daldi ñëwaat nak wél liggéey bobu bim fi bayyi won ci ñël benn ku liggéey ba mu denkon ko sayyidina abou bakrin sadiq kon khulafa rashiduna yoyu ci la serigne basirou mbake tambali wat waxtan wo xamanteni inshallah non lañ ko fassiyene topé kon nak waxtan wo deg ngeen ko ci aljuma ji wessu kon mom lañuy del ci tekt lat len ko kon nak gëna waxtu yu jotna dañuy len di dal di bayyi ak serigne basirou mbake ci émission bobu nga xamanteni moy tarikhul islam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم بكي ما بلنت نيو بقنا سل di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ñëwaat ak yeen fi di fas yene matu li liggey biñu tambalé won ta modi tarikhul islam xam ngeen ni jamono yeen wessu waxtaanu nañu ci dunduk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu mu genné aduna def ci ay leral ci fi mu jaar ci wote bi ak xare yi nga xamne taxawal nako ba nim taxawale lim beggona taxawal ba ayat alquran di wacce ni al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan melni lim beggona taxawal lepp taxawal nako bawi ci boromam sallallahu alayhi wa sallam mu melni
dafa doon jàngale kat bi nga xam ni moom la yàlla yónni ngir mu jàngale. Jàngale nag bu ñu ko waxee dafa mel ni ñi ñuy jàngal am na lu leen war ca njàngale ma. Ci biir loolu sahaaba yi mu daan jàngal dégg nañ la mu doon jàngale. La mu doon jàngale mooy diine islam moo war a taxaw ci kaw suuf ñu di ko jëfee di ko tasaare. Gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee mbiri jullit yi ci wàllug diine ak wàllug adduna am na ñeent ñu ko jëkk yanu jiite jullit yi. Ñeent ñooñu nag ñooy ngën ji sahaaba yi radiallahu anhum. Ñooñu ñooy Abou Bakrin ak sayiduna Omar ibn Khattab, sayiduna Ousmane wa sayiduna Ali ibn Abi Talib radiallahu anhum ajmain. Ñooñu li ñu takkaayoo ci ay jikko yu rafet ak taxawaay yi ñu am ci liggéeyal islam ak liggéeyal jullit yi moo waral ñu di leen wooyee al xulafaau rrachidun. Agib ni hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, waxoon na ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaai rrachidin almahdiyin. Ka ca jëkk ji xulafaau rrachidun yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey ji muy Abou Bakr. Kan mooy Abou Bakr? Ñu ngi koy wooyee Abou Bakrin waaye mi ngi tudd Abdullah. Kon Abou Bakrin aw dàkkintal la. Abdullah ibnu Abi Quhafa. Abou Quhafa aw dàkkintalu baayam la waaye baay baa ngi tudd Ousmane ibnu Amir. Amir ibnu Amr ibnu Ka'b ibnu Sa'id ibnu Tayyim ibnu Murra ibnu Ka'b ibnu Lu'ay al Qurashiy al Taymiy. Moom Abou Bakr mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam di ñu wax Murra ibnu Ka'b. Woy juróomu jigéen mi ngi tudd Umul Xayr Salma bintu Sahr ibnu Amir, doomu baayu Abi Quhafa la moom Umul Xayr moom. Abou Bakr mi ngi gane àdduna ci atum juróomi téeméer ak juróom ñaar fukk ak ñett gannaaw xew-xewu ñay yi ci ñetti at. Ci niñ ko mën a nattalee nga xam ne yonente bi ñetti at la ko magee. Abou Bakr xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam jëkk ñuy yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. Yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom. Moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Abou Bakr bokkoon na ci kilifay Quraysin ca jamonoy jahiliya muy bi islam ñëwagut. Ku ñu soppoon la Abou Bakr buñ mësaan dajale diye yi ñuy seddale sax ci loxom lañ ko daan teg ngir doyloo guñu ko doyloo woon ci jamono yooyu. Warmaaloon nañ ko ba lépp luñ jëf waa Quraysin danañu ko dëggal. Képp kum warlu garanti ko dugal ko ci biir karangeem it kookee bees na ko aar warlu karangeem jojëm ko aar. Te keneen kum doon mën naa aar nit mbaa mu làq ko ñu bañ koo dëggal ci karangeem jooje bañ ko caa jàppale. Waaye Abou Bakr moom naka jekk war ma jooje yi yàlla mayoon na ko ko ci xoli doomu aadama yi. Abou Bakr ku xamoon askani arab yi la, xamoon histoire arab yi, xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon. Mi ngi doonoon ab commerçant loolu la daan liggéey. Ku amoonum koom la Abou Bakr, ku neexoon ab jataay la, ku xamoon firi gént la, ku baax la woon ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam di ñëw moo ko Ousmane bin Affan. Ana nan la jëbloo? Abou Bakr wax nañu ni mooy ki jëkk jëbbalu ci góor ñi. Ka ñuy wax Ash-Sha'biyyu nee na damaa laaj Ibn Abbas ni ko kan moo jëkk jëbbalu, nee na mu ni ma Abou Bakr. Ni ma xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni ida tadakkarta sajwan min axii fiqatin fazkur axaaka aba bakrin bi ma faala xayra albariyati atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bi ma xamala.
ñu ko Abubakar mo jëk jëb lu xana déggo wax ci Hassan wax ni sa boy fatlikoo ay jikko ci borom de kuñ degarlo mbokk mu ñu degarlo rek nga fatlikoo sa mbokk Abubakar ci lim def koku moy ki gën ci mbinde fi koku moy ki gëna ragal yalla ci mbinde fi koku moy ki gëna maanu ci mbinde fi ginaaw yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam koku moy ki gëna matale kulare ci kulare gum sekk ak nit la ci tek ni wa thaniyat tali al mahmud mashhaduhu wa awwal an nas qidman saddaqa ar rusul ni ko moy ki nekkon ak yoonte bi ci khuntima mi diko waya thanis nay moy ki nga xamne ab jotayam luñu sant la moy ki jëk deggal yonenté yi mo Abubakar ci xéer bi Abubakar bimu jëblo yamul ci jëblo rek tok waye dafa daan wo nit ñi ci islam yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni musuma wo kenn ci islam ta du amna fum keppo amna num taxawé di sétantal ak na tablé bam dess Abubakar Abubakar di bima ko wo ci islam deng deng yi bima ko ko tudde da ci dafa gaaw rek dal di wuyu ci wote bi dal di jeblu Abubakar ci ak wotem ci islam amna juroomi nit ñu bok ci Allah ashratul mubashshara bil janna ño xamni jeblu nañu ci sababu Abubakar radiyallahu anhu juroom ñoy ñoy Usman ibn Affan ci loxul Abubakar la jaar jeblu Az-Zubayr ibn al-Awwam ci loxol Abubakar la jaaré jeblu Abdurrahman ibn Auf ci loxol Abubakar la jaaré Sa'd ibn Abi Waqqas wa Talha ibn Ubaydillah ñu ñep ci loxol Abubakar la seenu jeblu jaaré Abubakar ñaari way juram jeblu nañu ak ñaari doom Abubakar dafa meloon ni ministre ci yoonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci ay mbiram mom la ko daan diso dana disok mom ci lu bari ci mbir Abubakar lor ju bare bare dal na ko ci lor Quraysh ci sababu jappale gumu jappale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokul ci lor yoy yonante bi bimu nekke keur al arqam ngir defa jamu yalla mok nim andal ci sahaba yi jek jebul nga xam dañu dan lakatu diko def Abubakar mo sonal yonante bi ci beggu ñu feñal li ndax neex ku diine neex ci xolam yonante bi ni ko Abubakar non de dañu neew lol waya nangou ko baye rek diko sonal ba yonenti bi genn and ak ñim andal ci sahaba yi biñu deme ba ca wetu kaaba ga Abubakar dal juk dal di def ben discours yonenti bi tok muy wote mbirum yonenti bi kon Abubakar moy ki jekk def discours ngir wote jëm ci yalla ak yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam waye biñu ko defé lolu don lu dis ci mushrikon yi dañu dal di juk dal ci kaw Abubakar dal ci kaw julli yep door len do yi metti lañu ndor Abubakar ñu joggi ko ak seen tank door ko door yu tar kañi waxa Utba ibn Abi Rabi'a Utba ibn Rabi'a dafa jël ay dal yu tar diko door Abubakar ci kanam ba mujjuna bakkanu Abubakar mënatuñ ko xamé ci kanam Abubakar door ko bu mu tedd ba no tayim ñi nga xamni ñoy mbokki Abubakar dal di ñew dal di dakk yéfar yi doon door julli ji ak Abubakar bañ len daqé bañu dem ñu jël Abubakar yobbu ko kërëm bañ ko yobbu yett nak sikkuñ ci ni dénam ndax yëngutu defuko bañ ko yobbo ba kërëm lañ jël ci waat ci jakk ji daal ni waat nañ ci Yalla ni bu Abubakar dé dañu ray khutba loolu mom bañu ci dara ndax bu ko rayé suñu dérét la rek daal di ñëwaat ci Abubakar fekk bayam Abu Khuhafa ak bayam Abu Khuhafa ak banu tayim ñep di wax ak mom di wax ak mom waye tontu len tax ñi ngi set ba xam fatu wala fatu non lañ ca yanno ba beccëk bi di bëgg jeex Abubakar wax waye bam waxe kaddu gëm jëk yëkëti moy anan rasulullah def ñu yonent bi def ba amul ben jafé jafé ñu dal di koy yedd ci niko yow ñi ngi japp ni denga nga taxaf yu wax ndir rasulullah waye Abubakar di wax baat bobu rek ma fa'ala rasulullah anan yonent bi def yaayam ni ko wallahi xawma ci sa andalo bobu dara Abubakar ne ko demal ca ummu jamil nga laaj yaayam dem ca ummu jamil laaj ko ni ko muhammad la doon laaj ay mbiram ndax sama doom Abubakar day laaj ca baam ci lu nekk mu jamil xam ngeen ni ku bañoon yonente bi la mo doon soxna Abu Lahab lam ca tek moy xawma muhammad xawma Abubakar
dal ni ko bu fekke da nga bëgg ma and ak yow ma sét ci sa doom dal man na ma ñew ñu and bo bëgge ñu and ma sét ci sa doom man na ma ñew ñu and mu ne ko waaw umu jamil genn and ak yaay Abou Bakar bañ ñew fekk Abou Bakar mu tedd ak coono boobu mu nekk umu jamil sax li muy bañ bañ yonente bi ak li muy bañ bañ ku nekk ci wotab yonente bi bimu gisee Abou Bakar ci melokaan woowu dafa yoox daal ni nit ñi la def lii de ay kàccor lañu te it xam naa ni yàlla dana la fayul ci ñoom Abou Bakar ni ko nan la yonente bi def umu jamil nu muuta tudd mbiram yonente bi da ko ni sa yaay ngi ni taxaw Abou Bakar ni ko laajumale ci moom dara te it moom du siiwal sa secret du leeral say mbir nee na umu jamil ni ko ma nga ca kër al arxam mucc na amul benn jafe-jafe Abou Bakar daal ni duma mos aw ñam te duma naan am ndox te demuma ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam ne na ñu teyelu ko ba suuf sedd ba nit ñëpp ñu teg nee na ñu génn mu sukkandiku ci man di ndox sukkooti ci man di dox ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ci moom yermande ju tar waaye dafa daal di këpplu ci kaw yonente bi di ko fóon di ko wax ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah ma bi min ba'sin illa ma naala naasu min wajhi ni ko yow yonente bi jot naa la sama ndey ak sama baaye ooma benn jafe-jafe lu dul xanaan ni ñu ma gaañe ci sama xarkanam bi rek kii nag sama yaay la dimbale na doomam lool yaakaar naa ni yàlla dana ko musal xetli ci sawar moo tax yonente bi ñaanal yaayam dal di koy woo ci islam mu nangoo jëblu bi tar-tar yi mettee ci jullit yi waa xureysim sonal jullit yi lool it ba yonente bi jox leen digalu ñu gàddaay dem e coppi Abou Bakar moom gàddaay yutoon dafa toog des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ak njabootam ak doom biñ demee nag ba yàlla digal yonente bi gàddaay yonente bi ñëw kër Abou Bakar fekk ko muy nelaw mu yee ko daan ni ko jox nañ ma ndigalul gàddaay Aïcha nee na kero gis naa Abou Bakar muy jooy ngir mbégte ñu daal di ànd génn ba dugg ci xuntima am nañ fa ñetti fan xunti moom moom la alquran nettali li saani yasnay ni is huma fi lxeyri is yaqulu li saaxibihi la tahzan inn allaha maana mu ni moo ñaaree doon ñaar ña ca jamono yañ nekkee ca xuntima daa di ni moom mooy jamono bi yonente bi waxe ab ànd noob naa ko bul jàq ndax yàlla mi ngi ànd ak ñun loolu ñu ngi ci nettali ni bi ñu demee ba làqutu ci biir xunti bi yéefar yi biñ xamee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na dem gàddaay ne jëm Madina dañoo wax ni ku ko indi xayan aw mayitam danañu doon jox nangam ci alal tudd ci lu mat téeméeri gërëm wax nañ ni yéefar yi daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi Abou Bakar dana yonente bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen yonente bi ni ko bul jàq ndax yàlla nun la àndal benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Hassan ibnu Sabit ni ko ndax wax nga dara ci woy wax nga ci dara ci Abou Bakar ci aw woy mu ne ko waaw yonente bi ni ko waxal ma dégg mu ne ko dama caa wax ne wa saani yasnayni fi lxaari lmunifi wa qab taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad calimu min albariyati lam yaadil bihi ahada mu ne ko dama caa wax ne kooku moo ñaareel ñaar ña ca xuntima jamono bi yéefar yi di wër fekk muy yéeg ca doj ba mu daal ni dama caa wax ni soppe bi yonente bi la ku ne xam na ni yonente bi yemaliwu ko kenn ci mindeef yi nee na yonente bi dafa ree ba ay dége jëm feeñ nee na mu ni ma wax nga dëgg de noo nii la yonente bi ko war maa doon Abou Bakar la ku ko tereloon la daana ko tagg ci kanamam bañ demee ba mën ba mu tëlee julli si ci jàkka jiit dani wax leen Abou Bakar mu jiite julli Abou Bakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee na Badar ànd naa ak moom ca Uhud ànd ak moom ca Alxandaq fekkee na Bayatu Ridwan ca Hudaybiya fekkee na Khaybar fekkee na Fathu Makka ak Hunayn ak Taif fekkee na Tabuk fekkee na Hajjatul Wadaa kooku moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bisub Tabuk mu doonoon drapeau bu ñuul Abou Bakar bokk na ci ñi nga xam ni bisub Uhud ak Hunayn ni ba mu taree ba ñëpp daw ca ña desoon di aar yonente bi mbooloo sunnéew sa desoon di aar yonente bi ci la Abou Bakar desoon Abou Bakar
ni ngi bok ci magi sahaba yi nga xamne mokalon nañu alquran jep xam ngeen ni alquran du tiagne ni sahaba yep lañu quran mokal ku ci ni rek day am lo ci mokal waye abou bakkar bokku na ci benn de ñu daan lim ni mokal nañu alquran jep abou bakkar mo ki moy ki ki defandaron yonent bi ci biko huqba ibn abi muayyad fekke muy julli mu jël ak boom xerandi ko mu fab mbobam xerandi yonent bi sansam xoj ko ca xoj ba beti beti beug genn Abu Bakar mo ñew bama ko niko ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum ndax da ngeen di ray nit ko xamanteni day wax ni Allah sama borom te andi na len ay firne yu leer jele ko ci sen borom mom momi ci la wa yonent di waxe ni buma don wutub kharit Abu Bakar lay jël mudi sama kharit law kuntum muttakhidan khalilan lattahastu Abu Bakr khalilan Abu Bakar gorel na juroom ñaari nit ca ñu don bugal ci sababu duguñ dug ci islam muy bilal ibn rabah amir ibn fuhaira zunaira ak jigen ju ñuy wax an-nahdiya ak domam ak dariyatu bani mu'ammal ak ummu ubays ñepp abou bakkar mo leen xatlé musal leen ci bugal yi ñu leen daan bugal abou bakkar daan def buñu ko taggé mu ni yaw yalla day ya ma gëna xam sama bop may tam ma leen gëna xam sama bop liñu yaakaar ci man ba diko wax yalla na nga ma def ma gën lolu liñu xamut ci man it yalla nga mako jéggal ta bul ma jappé mukk liñu wax non la lan doxé buñ ko mësa tagg ci kanam Umar ibn al-Khattab waxna ni yonent bi masno digal nu saraxé ta boba tombé ak ma yor alal mané tay ji nak dana jitu Abu Bakar bu féké dana ko raw dal tay la koy raw néna jël alal ja xaj ko andi bima ñëw yonent bi ni ma lo déssal sa wa kër man ko desalal na len lu ni tollu Abou Bakar mom lam yoron lepp la andi yonte bi ni ko lo desalal sa waker mu ni ko desalal na len yalla akuk yonentam ne man akire dus mu ko rawati ba mukk Abou Bakar net lina temeri hadis ak ñen fuk ak ñaar jele ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Bukhari yu Muslim depp nañu ci juroom ben hadis Bukhari yu wete ne ci fukki hadis ak ben Muslim am ben bu mu wete ci hadis yi Abou Bakar net li amna ay hadith yu bari yo xamni da fay woné ngeenelul Abou Bakar jël nañ ci Amr ibn al-Has mu wax ni yonent bi ko yonni won ci xarab bañ wax zatu salasil néna bima démé ba ñew ni yonent bi nit ñi kula ci gënal moy ma Aisha maniko goor ñi la wax ñi ma bayam maniko gannaawam ñi ma gannaawam Umar ibn al-Khattab ba lim ay mbolo nit ñi lolu bukhari ak muslim ñoko netti jere nañ ci ibnu umar mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masna tok ni kep ku diri mbubam di diri am mbub ngir pokere wude yalla dula xol yowul xet abou bakkar ni ko mo ne man de sama mbub mi genn wal gi da fay bubu ci suuf bu mako nenn ko teew yonent bi ni ko waye lolu defoko ngir pokere wu lolu rek la ko jëdal di tagal jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ben gis dafa togn ana ko ci wor tay ci yeen Abou Bakar ni ko man dama wor mu ni ana ko ci xey top ab neew ci yeen Abou Bakar ni ko man lol def nako mu ni ana ko ci xey lale ab miskin ci yeen Abou Bakar ni ko lol dama def nako mu ni ana ko ci xey seti ko wop ci yeen Abou Bakar ni ko man def nako yonent bi ni yeeyu duñ dajji ci nit mukk ta tadul aljanna jël nañ ci Ibn Umar batay mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkon ci Hira mok Abou Bakar ci kaw dajo Hira mok Abou Bakar ak Umar ak Osman ak Ali ak Talha ak Zubair ne dajo bi mu yengoto yonent bi ni ko dalal ndax ab yonent nek ci sa kaw ak sid ak ob siddiq ak shahid tamoy ko war de ci xare jël nañ ci Huzaifa mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni roy len ci ñaar ñi ci sama gannaaw muy Abou Bakar ak Umar hadis bobu tanisi yu moko netti jël nañ ci Ibn Umar mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abou Bakar ni ko yow day yow lay andal ci deg ba ndax ya doon sama andal ci xunti bi Abu Hurayra netti ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jann alal musuma jariñe nima alali Abou Bakar jariñe nena Abou Bakar dafa daldi joy niko ndax mak sama alal kenn mom ni len kudul yaw yonent bi niko mak sama alal ndax kenn dalena mom kudul yaw yonent bi sallallahu alaihi wasallam bokku na ci ngeneeli Abou Bakar Umar ibn Khattab
daf daan nemmiku benn magat bu jigéen boo xam ne dafa magat ba noppi gumba nekkoon ci peggi madina. Omar daan def bu guddee mu dem fa di ko rootal ndox di ko buubal néeg ba di ko defal lam itti woo ci ay aajo. Mu am ay jamono saa bu ñëwee fekk ñu jiitu ko ci lam daan def mu laaj ko lu mu bëgg defaral ko, waaye saa bu jógee gaawtu ngir bañ kenn jiitu ko fa rek bu ñëwee fekk ko fa jiitu ko def li soxna si bëgg. Nekkite booba Abou Bakar moo daan rocc ko di dem di defal soxna si li soxna si bëgg, te booba Abou Bakar ab xalifa la. Nee na Omar ni ko ginnaa ne yow mi yow Abou Bakar mooy xalifa bi njëkk wuutu yonte bi ci islam. Abou Bakar mooy kilifa bi njëkk yabal ci aj muy jiite ji nit ñi. Abou Bakar mooy ki njëkk dajale alquran. Abou Bakar moo njëkk tudde mushaf alquran mushaf. Abou Bakar moo daan ubbee ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni des na koy laaj muy tontu sa bëgg yonente baa ngi fi. Nan la Abou Bakar meloon? Abou Bakar dafa weexoon, dafa xees xeesaay bu weex tàll ni, doon ko woos aw yaram, doon ko sew lool ba nga xam ni sax isaar bi maanaam ñëgg bi muy sol ni du mën a jafandu dëgg-dëgg. Mu doon koo xam ni kanam gi dafa ngeegu dafa woos, jëb yi dafa yëkkatiku, siddiiti loxo yi daf daan feeñ. Mu doon ku munural bakkan bët yi nag dafa xóotoon, mu sew lool ñaari yeel, ku fonkoon fuddan la daan ko diw xanaa ay soxnaam ak i doom. Abou Bakar dencoon na ci jamono jaahiliya jëkk ma dugg ci islam ku ñuy wax Qutayla bintu Saad. Qutayla moomu moo jur Abdullahi ak Asmaa. Asmaa moomu moom la Zubayr ibn Awam dencoon, moo jur Abdullahi ibn Zubayr. Mu denc soxna suñu wax Umm Roman, moo jur soxna Aisha mi doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak góor gu ñuy wax Abdurrahman. Abdurrahman moomu nag mooy taawam bu góor, mooy ki mag ci doomi Abou Bakar. Umm Roman muy yaayi soxna Aisha faatu na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dem na siyaare ci bàmmeelam, sàkkul ko ak njëggal ci yàlla. Mu jëlaat soxna suñu wax Asmaa bintu Umays, moo jur Muhammad ibnu Abi Bakar. Asmaa moomu nag Jaafar ibnu Abi Talib moo ko yoroon. Bañ rayee Jaafar la ko Abou Bakar denc. Bañ am Muhammad moomu bi fi Abou Bakar jógee Ali ibnu Abi Talib denc ko ba am ci doom ju ñuy wax Yahya. Ginnaaw bi denc na jigéen ju ñuy wax Habiba bintu Xaarija, moom benn doom bu jigéen la fa am soxna Aisha tudde woon ko Umm Kalsoom. Am na benn téere histoire bu ñuy wax Muhammad wa Xulafaahu, benn mustashriq bu ñuy wax Washington Ifranji moo ko taalif. Wax na ci ne Abou Bakar nit ku am xel la woon, ku jubub xalaat la woon. Bari na loolu mu daan moytu ci lenn jamono yi ci lim jiite. Nee na ku rëyoon ay jubluwaay la, doonutoon ku topp bànneex nii. Daan dox ngir lu baax waaye dawul dox ngir intérêt personnel. At yi mu daan at dawu ci xool bëgg-bëggi adduna. Am koom sax itteelu ko woon, ku daddu woon adduna la ak ci wàllu ndam, ku daddu woon wàlli bànneex yi la. Li mu daan liggéey it dawu ci jël benn pay gudul gi nga xam ni gudul mu dul loo xam ni ab arab simple bu nekk këram li mu lu toll li muy dunde rek loolu Abou Bakar daan jël ci Baytul Mal pour di ko dunde. Amutoon lu dul ak gileem ak benn jaam. Lépp lu ko mosaan dikkal ci ay hadaya yi bi si ajjuma yi la daan dàkk di ko seddale. Abou Bakar daana dimbale fuqara yi ak way ñàkk yi ci alali boppam. Abou Bakar noonu yi la doxe woon. Kon hadithu saqifa moom la ñuy waxtaane nii. Saqifa nag buñ ko waxee saqifatu bani saida ab lu mel ni ab tant la woon boo xam ni bani saida ñoo ko defoon ci wetu marché bi dëkkoon fa. Foofu yi la ndaje mii ame woon moom la ñuy waxtaane nii. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn adduna ci bisub altine di fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay tolla juróom-ñeenti fan ci weeru juin 632. Ba bi mu génnee adduna nag lansaar yi te mooy ñi dëkki woon madina dañoo daal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi mu génnee adduna nag lansaar yi te mooy ñi dëkki woon madina dañoo daal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk muhaajiroon yi ñoom xalaatuñ woon sax ci mbirum xilaafa gi
ndax lenn ci magi sahaba yi ñom ñi ngi ité woon wajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dajj ko mu melni ka ñu wax sa'd ibn abi ubada mom dafa amon ak xemente ci don khalifa ñu ko daan bakentale aba sabit mom la bani sa'ada tanul mu don khalifa guñ top ci giru khasraj gep lansar yi dañu dajé ci saqifatu bani sa'id bu ñu wax saqifatu bani sa'id ni mako wax legi ci madina la nek lu melni ab xayma la bo xamne dañ ko daan samp di fa tok bani sa'id nak ak aw xet ay gi ak giir lañu manam ab quartier la bu bok ci lansar yi sa'd ibn ubada mu kërëm dafa nekkon ci peggu marché bi marché madina fofu fi la saqifatu bani sa'id nek ñu andi sa'd fekk baba dafa wéré dafa sibru ngir jaayante ak mom ñu sakku ci mom mu def ab khutba mu wax domam wala kenn ci ay domi bayam ni ko wéré digi taxna limay wax nit ñi duñu ko mëna dégg waye nak da ngay jël samay wax di len ko jotuli khutba bi sa'd def mi ngi ni sa'd ni yeen lansar yi yeen de yeen jitu ci dina ci am ngeen yi ngeneel ci islam lu leer lo xamni ben xetu arab amuko muhammad alayhi salam saxna fukki at ak nangam ci aw nitam di len wo ci jaamu yalla ak baye xiram yi waya ñu neewako gem ño xamni buñ ko bëggona arit duñu ko mëna ar mënu ñu teral yit diine ñoña mënu ñu wona defandal sax seen bop ci toñanga ye ñu len di toñ waxuma la di defandal keneen bi yalla bëgge ci yeen ngeenel nak la leen andil teranga ci daglel leen xewlu bopam wasagal leen ngeen gem ko gem yonentam bi wasagal leen ngeen ar yonent bi ar ay sahaba teral ko teral diinem wasagal leen ngeen di jihad ak ay nonum ngeen don ñi gëna tar ci nonu yonent bi ba arab yi nangu mbirum yalla ñi nangu ko ci ciowarew ñi nangu ko ci ak forcew ba ñi sare won muju nañu ñew nangu ci mbirum yonent bi and ak mok ci yeen la yalla noyelale suuf ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni jasiit motax arab yi nango mok top yonent bi tay nak yalla jale nako fi te yeen ñepp gërem na leen am ngeen gërem xolam yit sedd na ci yeen kon bir mi yeen ko gënu yaayo keneen ku dul yeen fexé leen ba bu leen ko sekk ken yeen ko wara jël moy khutba bo xamni sa'd ibn ubada bim ko defé bim koy def mi ngi japon ni muhajirone yi dañu jëkante ak ñoom khilafa gi te gis na ni lansar yi ñoo gëna yaay ci khilafa gi ci muhajirone yi ngir sabab yoy yi mu tuddu te fekk ni sax muhajirone yi ñoom dajé guñ won tambulé guñ won waxtaan ci ñoom khilafa gi saxala guñ won dara dal gis na ni yit ni khutba bi biko sa'd ibn mu'az defé lansar yi rafetlu nañu ko rawati na nak ñi bokk ci khasraj nga xam ñoy ak giram ñom ñep ñu wuyu ni ko sa xalaat jubna wax ji yit jubna li nga gis duñu ko jegi mbir mi yow lañu ci jital ndax day nga nu tayit bax nga ngir julli yep lolu bimu amé lennati muhajirone ya fa jotona tew daldi gis seen bop ñu tam ni deet ñun ñoy muhajirone ñoy ñi jëk top yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñoy ay mbokam ñoko gëna jégé ci mbokk lolu kon nan lay mëna nekk ngeen di tan kilifa gi wara yowtu yent bi ci yent dinu bay légui lan sari yëkëti wa seen kat ni kon légui nañ jël kilifa gu bok ci ñun yeen itam am kilifa gu bok ci yeen ñu xajalé bir mi légui ñen ñu né kalin wa ñen ñu né wut seen kilifa mu dul leen duñ ko nangu sa'd ibn ubada ni leen jété won bi kaddu gogu jibé lan leen ah lolu da moy li jëk ci ak doya di dem ngu noni muy bëgg xaj mbir mi def ko ñaari mbir ci bir lolu umar ibn khattab deg li xew ca saqifatu bani sa'id ak discours bañu wax ni sa'd ibn mu'az def nako fa ak jiyo ya am ci digënté lansar yi sos loli ak muhajirun ya fa tawon mu dal di gaaw dem kër yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonne ci abou bakkar ni ko gennal fekk ci ma ngi lay xaar fi dama la soxla wa abou bakkar fekk dafa nekkon ci ay itté mu yonne wat ndawl ni ko neko dama nek ci itté Omar ni yonne wat ni neelen ko munta ñak mu tawis ndax mbir dafa xew mo xam nu ko ñak fekke neena bi Abu Bakar ñewé mu xamal ko ko ñu and daldi gaaw dem ci saqifatu bani sa'id ba ba ñi nga and ak
Abu Ubayda ibn al-Jarrah. Umar bin ñëwé bëgg wax Abu Bakar noppi loko ni ko defal dank ba mu wax ba noppi waye bi muy wax waxna ci biiru khutbaam lepp lu Umar xalaatoon ci am xelam ngir wax ko rek waxna ni Abu Bakar waxale nako ci biiru khutbaam bobu Abu Bakar dafa tambulé ab khutbaam ci sante Yalla tag ko da di wax ni Yalla di mo yoni Muhammad mudib yonante ci ay bindefam di séré xéer wi daf ko yoni ngir ñu jaamu Yalla te wétal te jamono boba ñi daan jaamu ay Yalla yu bari yu bokut di waxit ne Yalla yoyu dañu leen di ram fa Yalla di waxit ne Yalla yoyu amal nañu leen jariñ te yoyé du won dara luddul aw daju ñu yett wala aw denk wuñu defar dal di jang ayab wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula shafa'una indallah dolli wat jang ayat di wax ni wa qalu ma na'buduhum illa li yukharribuna ila allahi sulfa ay bu jekki li wax moy ñi ngi jaamu ludul yalla ta lolé day du len lor du len jariñ waye dañuy wax ni ñom ñoni tinu fa yalla benen ayat ñaar di wax ni ñun kat xéeram yi ñuy jaamu jaamu ñu ko ludul ngir bëgg ñu jégué ñal ñu yalla dañuy wax ni yalla dafa sori mune suti ag ni rek kon fokk nga wut entremanière bu dox di tek mom ñom xéeram yi am ñu déggé won ni xéeram bi mo leen gëna jégué yalla dañ koy jaamu fa mu égalé leen ci yalla waye naka jék seeni xol yalla mu bind mindeef yépp kawé lépp ëpp doolé lépp mi ngi ci loolu bimu leen ci wo arab yi bayé diiné seen bay yewon jafé na ci ñom muhajirun yeena ngeen di xëccol mbir mi té moy wa makka ñom la yalla jaglél ñu jëk ko dëggal ñom la yalla jaglél ñu jëk ko gëm ñom la yalla jaglél ñu nang ko jappalé tartar yi ko ay nitam daan tek yépp yit ñok mom ko and daan ko mën wéddi ñu ko daan wéddi yépp yit ñok yonent bi ko daan and ta baba nit ñepp lañu jëy ak mom waye lu lepp jaxalu len wétay wañ ci wét metti wut ci ñom wéddi gi len nit ñu wéddi ak di len toroxalit metti wut ci ñom kompolo gën len kompolo metti wut ci ñom lepp nangu nañu ko mën ngir bëggal yonent bi ak japp ci seenu ngëm ñoñu kon ño jëk jaamu yalla ci kaw suuf ñom muhajirun ño jëk gam yalla ak ub yonentam te muhajirun yit ñoy mbokk yonent bi ñoy aw xétam ño gëna yaay ci mbir mi yit ci ginaa bu mu fi joggé ku ko xëccok ñom rek ab toñ kan nga yeen nak ñun lansari seen gënël ci dina kën du ko wedd seen jitu bi ngeen lu ngeen def ci islam muy mbir mu maga magit kën du ko wedd yalla mo leen tan gërem lu leen ngeen di way dimbulé dinañ ji mo len tan geureum lo len genti dimbal yonante bi sallallahu alaihi wasallam yonante bi mu gaddaay fi ngeen dekk la yalla def mu gaddaay jëm ci fi mu upp ci ay soxnam ci yeen lañu bok mu upp ci ay sahabaam ci yeen lañu bok kon ginna bu mu hajjuro ne jalle kenn amul wacci way bu finun mu melni bi ngeen am yeen nun ñoy kilifa yi kon yeena sa ci nun dañ diiso mukk baye len kenn du dogal men ngirit ta fekkew len ko Abu Bakar khutba bobi mom la khutba ci saqifatu bani sa'ida legi kañu wax Hubab ibn al-Munzir ci lan sari la bok dafa dal di jog mom itam ñu ko daan lakentale Aba Amr ñu daan ko waxit zur ra'yi ni borom xalat la mom bam joge ana lu wax dañ yeen lan sari tayé len seen bir ndax nit ñi ci seeni ëtt lañ nek ci seeni kër lañ nek kenn ñi moota wut ak yeen fi nit ñi duñ fi joge mukk yit ci luñ def len luddul seenu xalaat yeen boromi teranga ngeen boromi kom ngeen am ngeen mbolo am ngeen karange am ngeen experience mbiri adne yeen ñu tar ngeen ci jamono xex bu le jamono dembulé ñepp yaakaar ngeen ci nit ñi lu ngeen di def rek na ngeen xamni lu ngeen nek rek mom la ngeen di xol bu len joyo nak ndax bu len joyo joyo gi dina yak seenu xalaat te dina mankil seen bir legi bu fekke nangu wuñ nak ludul li ma wax man ta moy nan jël kilifa gu bok ci ñun tan kilifa gu bok ci ñun legi rek manam Umar ibn Khattab dal di tontu Hubab ibn al-Munzir niko mukk ñaari gilem ken du len yow ci gëna bu niko arab yi khalaatun fa kilifa guy wutu yonent bi te bokul ci xéetu yonent bi
waye ñi bokku ci xéetu yonent bi arab yi duñu leen baña fal def ay kilifa ñu wotu yonent bi té lolu ko ko bañ ko né rek am nañ lay wu leer wu mëna tek ci ci kaw kan mo moy xëccok ñun kilif ci fuk wotu yonent bi ñun ñoy ay mbokam ñun ñoy ay jégañalit kenn bu ci xëccok ñun kudul ko xamné ab tiaxan kat la wala ko xamné fangu katu bakkar wala kuy duggal bopum ci ay danse wi omar waxi loli hubab ibn al munzir dal di jog ne yeen lan sari yeen tey len sen lox bu len deg waxi ki ak ñim andal ndax bu ngeen ko dege senu ciir lañu yeb ci li ngeen ciir bi len am ci mbir mi dañu ko yeb bu fekke nak li ngeen laaj muy kilif chef ge lank nañu ko legi genné len len sof ci tax sof ci sof madina lañu ñoko mom bu len genné fal ku len neex legi modou fi yeenante bi dal di len wallahi yeen gën yaay ci mbir mi ko dul len ndax ci sen jaasi ñu mokal diine ji jëpp ci seen jaasi lañ mokay waaw li dal moy lima len di wax legi nak bu len nexé ñu daloko fa nekkon rek mu dul ak nono mu melni hubab ibn munzir andina fa khulubu tar defandiko na ay baat yu teeng ci biir discoutam bobu soñu ne yit lansar yi ci bëgg ñu dakk mu hajjara ñu genn suuf ci far suuf madina bu fekke nangu wuñu dana fal tekku na len nit ci ay reew war lañ ci fekk motax omar niko izan yaqtulaka allah li nga xade bu ngi ko defé yalla dana la alak hubab tontu gane ko bal iyyaka yaqtul yow mom la yalla di alak abu ubayda dal di waxat ni yeen lansar yi yeen jekk dembule abu ubayda ibn jarrah moy yekkat kaddo ni yeen lansar yi yeen jekk dembule yonent bi kon nak dina bu fi yegge bu len jekk sappi dina jidi ko yaq fofé bimu waxé lolu bashir ibn sa'd dal di jog ibn sa'laba ibn jallas ñu dan ko dakenta la aban nu'man mune yeen lan sari ñun day giñ nañu ci yalla ne ñun ken jitu woni ci ngeenel ci walu jihad ak yefari ken jitu woni ci dina ji ta bañ koy defit bëgguñ ci won lulul ngeeramul yalla ak top yonent bi kon nak yelut loli ñu diko ndamo ci kaw nit ñi ak di guddu guddu lu ci seen kaw na ngeen xamni muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xolisi la bok ay wa karam ñoonu ci gëna yali wax di yalla giñ na ci yalla ni mbir mi kenn duma jess ma diko xëccok ñom fak ba abadan ragal leen yalla te bu leen wote ak ñom bu leen xëccok ñom mbir mi abou bakkar ci hikamam bam bëgge yef ci dak juyo gi bam bëgge mu dak dafa dal di jog ni ñaara ngi ni ño xamni ku ngeen ci jaayantel rek baxna muy Omar ak Abu Ubayda ibn Jarrah ku ngeen ci tan rek na ngeen jaayante ak mu dana bax ñom ñaar ñoy ñu maasi ni ko dedet mbir mi kay xalaatuñu ko falu ta nga def nek ndax ya gën ci muhajirani yaay salis nay ishuma fil ghar yaay ko taatu yonente bi ci julli te julli moy li gën ci dine julliti kon bim la ci xasse jital rek kenn waratu la jotu ci men mbir wala kenn di jité mbir mi ngay nek ci ginaaw légui niko acci talal solo Omar bi mu waxe lan Omar ni talal solo xo ñun ñu jaayante yow buñu démé ba bëgg jaayante ak mom kañu wax Bashir ibn Sa'd dal di jëkënte jaayante ak Abou Bakar kon Bashir ibn Sa'd moy ki jëk jaayante bi Aws gisé li Bashir ibn Sa'd def ak li wa Quraysh wote ak li wa Khasraj di sakku ci bëgg jital Sa'd ibn Ubadah ñu dal di waxante ci seen biir ngir xamna ni katan gu toll ni seddel ko da fay doye dal bir ca sase yit la Umar jogni hay hata muko ci aduna ay tamihu isnan fi qarni ñaari gelen kan lan bol ci gen bu Umar dal di gaaw jaayante ak Abou Bakar ngir xam daraje Abou Bakar ak nangum ngene Abou Bakar no ni la nit ñi tambale di jaayante ak Abou Bakar wet gune mbolo li fa joge di ñew ba yoon yi da mu ju xat Umar mo don wax ni bima demé ba gis giiruk aslama ñu ñew rek la ni kon jaxna ñun ñoy gagné lég néna nit ñi raj lo bu ñu doon raj lo li ñu mujju di xawa deug Sa'd ibn Ubadah mo mi nga xamni mom la fi lansar yi andi won ngir jaayante ak mom te fekk dafa febaron danaka dañu mujju di jaar ci kaw diko ñaaj di jall ba mujju na mënatu ta jog laaji digantema ko Umarit ay ciow am ca waye ginaaw bi lañ jël Sa'd yanu ko yobbu ko kërëm bayé ko fa ay fan ginaaw ba ñu yonne ca niko ñewal jaayante ci ndax nit ñepp jaayante nañ sa wa kërit jaayante nañ muni man
xana ma fet len lima yor ci ay bali fet bam jax tak de ni len bu fekke ni lima yor ci bant fet jaxude ñu fetante ko bam jax ngeen rayam bam ray len de duma ñu di jant fay xalatuma ko sax tayit bu bobay su sene bant fet jaxe lima yor ci jassi dina len ko door ba dotuma amati jassi lima yor ci xejit ma door len bu ko ba dotuma amati ay xej and ak sama wa keur nak ak ko man nga top sama wa keur xex ak yeen ba amatuma tax waye duma ko def jinne yep buñ dajale won ak nit ñi du tax ma ñu jaayante sa yeen legi dal xana ma dem ba ci sama kanam borom ma xam lu muy tek ci hisab waye xalatuma ñu loli la saad tontu ñako don wo bëgg mu jaayante ak Abubakar ginaa bu mu xamé ni jaayen ñep jaayante nañ waye nak mu melni gantal gogu dana ka amul benn jariñ ndax lan saar yi jëbul nañ ba ci nit ci bopum sax jëbul nañ ni Abubakar xamé loli saad wax Omarit ni Abubakar bu ko bayyi ci jaayante sul parce que limi def ci ku fen Bashir ibn Saad ni len bu len solo sen bop ndax xasna ba nit ba noppi te lank nañu du jaayante ci worna mani bu ngeen ko don ray du jaayante ak yeen te du ngeen ko ray xana du ngeen ko ray te reey len ay doom yep bu ngeen ko na ray doom yep dinañ de ngeen dor ko ray ak wa kare nit jaral na len ko dinañ de ak ben kurel nak ci ay mbokam bayyi len ko yeen bayyi ngeen ko bayyi du len wañi dar ndax kenn kep la ni waxe lolou mom Bashir ibn Saad nak ni jefandiko xalal bobu dana akide lim wax deugal xalal bi rafet Ali ibn Abi Talib mom itam mok Banu Hashim ak Az-Zubayr wax nañu ni dess nañu juroom benn wer yo xamni jaayante wuñu ak Abubakar bani soxna Fatima wacce noplo lañ dora jaayante ñu wax ni Fatima da fa yonne won ci Abubakar diko laaj ndonom ci yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam amé won lam bayé won ci Madina ak diko laaj walam ci khumus bam jëlé won ci Khaybar Abubakar bañ ko ca jox dara nitu dañ ko yonenté bi kat né won na luñu fi bayé sarax la wayé kenn duñ don gëna nak loolu yonenté bi wax yeen amulén don loolu ci la soxna ci méré Abubakar waxatu tak mom bañ mu fi bayé ko Ali ibn Abi Talib lamu jesson moy mo gëna yaay ci khilafa gi ci Abubakar ngir mo gëna jégué yonenté lolou motax mu yéxé ñew jaayanté gisé giñu gisé Abubakar tek nañ ko ci point yu bari ndax yonenté bi buñu wéré dé bu mënta ñu jullé ci dañi digël leen Abubakar mu jitté nañ ni sama Aïcha né mané ko Abubakar day dafa don ko wayef ak xol kaddum dafa wayef bu ñëwon di jitté nañ ni fiñ toll ni nit ñi duñ xawa dégg limi wax ngir ay joy yonenté bi tégaat ci ni digël leen Abubakar mu jitté nañ ni ne len Abubakar ne len jité len sonna ci waxat ko lam ko waxon yonenté bi sax ci kaddu gogou jital gam jital Abubakar ci jëlé nak ab junjul la ci ni Abubakar mo wara don khalifa ci gannaaw Zubayr dal di wax ni man di sama jassi ji duma ko duggal ci mbaram mukta Ali yun jaayante wut Umar dal ni jël len jassi ji Zubayr yor tek ko ci suuf gannaaw bi ko jëlé la Umar dem ba ci ñoom ci ñeek ak tarangam mu jël len jital len ñu ñew pour jaayante ci lolu kon moy li xew ci ngirum sayyiduna aliyun ak len ci ahlul bayt bokku ne ci ñi yexona jaayante ci ak Abubakar Utba ibn Abi Lahab ak Khalid ibn Sa'id ak Miqdad ibn Amr ak Salman al-Farsi ak Abu Dharr Ammar ibn Yasir al-Barra ibn Azib Ubay ibn Ka'b ñi ñepp dañu taxawon and ak aliyun japp ni mo wara don khalifa kay la wax Abu Yusuf ci bani Umayyah bokon na ci ñi yeexa jaayante ci kon fi des na fi mëna taxaw ba yeneen jëmmé jamono ñu éggalel leen li gëna reey ci liggéey yi Abubakar taxawal ginnaw bu mu doone khalifatul muslimin di ñaan yalla mu defal nu ak di gagu top yalla nu defal ak jariñu di ñaan yalla yit Mawlana sunu kilifa Cheikh Salih Mbacke yalla yaaka ko fi lool tamay ko ak wër wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.